C'est bon. C'est bon. Merci beaucoup. maa ngi nuyu ñëpp ñu fi teew di remercier journalistes yi pour leur présence di massawu famille yu ñoo xamante ne suux nañu ci géej gi ginnaaw ba ñu décidé voyager di massawu seen famille di ko jaal peuple sénégalais di ñaan yàlla mu xare leen àjjana yu gën a kawe ñu ngi masawu sénégalais yépp ci coono yi tey mooy le 15 juillet 2024 15 juillet 2024 jàpp nañ ne date bu am solo la pour suñu démocratie dinaa ci ñëw waaye li tax woote bi mooy yéen ñëpp suivre ngeen monsieur le président de la république mu daal di def interview ak une partie de la presse mu doon loo xamante ne nag lu am solo la parce que boobu ba léegi jotuñu ko dégg mu wax lu olof naan ku wax feeñ gis nañ ko rekk muy voyager di dem di ñëw waaye tamit mu am comportement boo xam ne ñun ci suñu bopp dañ ko rafetlu mooy déclaration yi mu jot a def ak taxawaay bu mu jot a am gis nañ ci yar gis nañ ci teggin loolu dañ ko waxoon démb dañ koy wax tey parce que changé wu waaye li am solo du loolu li am solo mooy lecture bu ñu am ci li mu wax ak façon bu mu jàppee ne moom la war a yore réew mi moo tax su defee première sorteem dafa nekk jaadu nekk yoon ñun ñu war a mën a nag taxaw joxe ci suñu xalaat wax ci lan lañ ci séentu ak la Sénégalais yi war a comprendre tey wax naa leen ko léegi c'est le 15 juillet 15 juillet date bu am solo la pour la démocratie de notre pays pour l'état de droit de notre pays bu leen yàggul date bi matam assemblée nationale ne benn dem leen ngeen defar muy dem di laaj assemblée nationale mu def liggéeyam donte assemblée nationale des pouvoirs mayul président de la république mayul le premier ministre muy jox ay injonction l'assemblée nationale loolu jotoon nañ ci wax. Deuxièmement mu ne le 15 bii su dee defuñu ko moom ci boppam dina def déclaration de politique générale ci benn jury populaire le 15 bii jot na assemblée nationale donte dafa war a defar règlement intérieur am mais seeni pootum biir la le 15 jot na règlement intérieur defaruñ ko le 15 jot na déclaration de politique générale ci jury populaire amul loolu nag c'est une victoire des démocrates de ce pays c'est une victoire ñoo xam dañu tenir à l'état de droit parce que heureusement am na ñu jug ne loolu teguñu ko ci yoon jaaduwul ñu ngi violer constitution am ci taxawaay bu mat sëkk mu doon journaliste mu doon chroniqueur mu doon homme politique ñu takk seen fit jël seen courage à deux mains dénoncer loo xamante ne du yoon tey loolu moo indi résultat bi tey mooy état de droit respecté nañ ko
parce que ingérence amul ci affaire assemblée nationale jury populaire amul parce que constitution li mu wax ci article 37 mooy déclaration de politique générale ci biir assemblée nationale lañ koy defee. moo tax lay bi nga xamante ne président de la république joxe na ko mënoon na ñàkk ndax lu mu ci teg lim ci teg mooy daganal lu premier ministre am bëggoon loolu mu ci teg nag loolu mooy problème bi. donc jàpp nañ ne lay bi mënoon na ko bañ a joxe ñi tax dëgg mbir mi amul mooy sénégalais yu jug ne loolu warul am ci suñu réew te sénégalais yooyu ñu ngi leen di féliciter ñu ngi leen di encourager. moo tax sama wax bu njëkk keroog fësal ko lool mooy nit ñi nañu takk seen fit nañu respecter encadrer suñu démocratie ak suñu état de droit nañu indi contradiction au régime actuel. C'est ça le jeu de la démocratie parce que contradiction amul woon ni nit ñi doon maasalee mbir mi ni ñu ko doon encourager di ko kañ ne ko yaa fi nekk kon tey mu ngi def déclaration de politique générale ci jury populaire te su boobaa dina def coup d'état civil parce que wàcc na lu constitution wax. may bamtuwaat réew dafa war a am contradiction réew dafa war a am ñoo xamante ne suñu gisee lu jaaduwul dañ ko war a wax ñi amul courage nag ñu ci bëri ñoo lay naan dafa teel. Est-ce que ñun taxaw nañu ne leen yéen li ngeen digoon population yi mu jëm ci emploi des jeunes da ngeen waxoon soo leen yéegee di ngeen jox jeunes yi ñu liggéey est-ce que dégg ngeen ñu taxaw ne leen ana liggéey boobu ngeen digoon parce que dafa teel waxuñu ko. teel na ñu ngi soog a ñëw dañuy jëmbat pour ñu xam loolu lu muy indi suba njëmbat bi nag dinañ ko saytu suñu gisee lu ci jaaduwul dinañ ko wax ndax dégg ngeen ñu ne leen autosuffisance alimentaire bi ngeen waxoon daal di ne dañuy bay lu ñuy dundee ana autosuffisance alimentaire est-ce que dégg ngeen ñu laaj leen ko déedéet parce que teel na ñu ngi soog a ñëw ñu ngi xool nan lañ koy amee dinañ saytu ci nan lañ koy defee su résultat ñëwee dinañ leen laaj résultat mais yegg guñ fa. waaye chauffeur bu lay yóbbu ngeen jëm Ndar ngeen jóge Dakar génn gu leen Dakar muy nelaw nga ne ko sëñ bi yaa ngi nelaw ñu ne la noonoo teel na xaaral ba ñu yegg Kébémer sax nga soog a wax parce que en réalité li ñuy wax ñun boobu ba léegi c'est du factuel bu am un effet immédiat maanaam du loo xamante ne dañ ko jëmbat pour mu war a génn suba loo xamante ne dafa am léegi ñu wax ko léegi. moo tax c'est très important ñu rappeler